defé mah mo Daniel Suleiman ak ni mu tollu won ak projet mi nga xamni dem na ba jinné yi découvrir lu ñuy tuddé aynul qatra ta moy goudron indil koko pour mu diko def ci yi muy liggéey taw bi bañ ko bëtt wa yépp ñu defal koko ci turu yalla motax fele ci Alexandrie ci Égypte dañ ma fa invité won ay universitaire yu fa dajé ni nak dañu bëgg nga défal ñu waxtaan ma tém bi yow ya koy tan ma def ko ci afarite astaghfirullah alazim chetetetete naka la ko indi jox ko tawfiq awida mom sama doom ndey la lu ne sañante ne mu xol ko ni ma mes cheikh yow itam afarite isa partiano passé wala ndessa maniko me djublu ma ci afarite mi del ci no homme d'affaires yi la ci djublu rek mu teb wallahi ndaysan wallahi ndaysan mané ko ñom mu ni ma ñom pire nak bu ci dessul dara wallahi ndaysan ndaysan mu ni ma gissal alcorane rek mu ni ma ndek lepp ngi ci ndaysan fekk na xam nga biñu ne yalla saga na magi quraishi ba desselu len dara mag ñepp dajalo def sen texte ba ñu diko tudde sahifa wa ñu wax ni dañuy exécuter yonent bi dotul bok ci sen société xalé yu sob yi and ak momit dañ leen di exécuter mag ñu doyati yi and ak momit dañ leen di exécuter ñu def ko wala bi bind ko wa so ko dem taf ko ca kaaba ga bo wara xey nak ku nek sanse sol se manto bu joge Iran ak sa bot yu joge Turki ak sa jasi wurs bu joge Oman ñu wara fa dajé nak warso ko signé ko ndaysan ndeke mag ga lek nako xam nga mag sunu borom def ci woné katana parce que mag am lu am na mubu mais amul yaram boko xolé rek gis ko amul yaram mubu rek la am mais amul yaram ci biram kiko ci niru di safan ba moy watar watar amna ay bir mais amul biti set lu correct dendan set lu watar ta yu no jang dano dem di sangu ci deki di gis watar nga xamni bo amé lu la dok ba mu nacc bo jélé watar légui taf ko ci mom man ko ko légui ray microbe bi ci nek waaw ta watar amul der bu ko eumbu lumbu deret la motax ba legi arab yi señ ñu ko wutal tour ñu tudde ko alaq khalaqa al insana min alaq wa mota amagul tour ci arab bu legi comme mi nga xamé ni mah amagul tour ci arab bu legi al arab lañ ko tudde wa ma dagitu suuf lañ ko tudde wa c'est un lolu yalla nga xaar parce que noppegul ci mah te noppegul ci mom te li mah man ken mënu dana tabax montagne dana daniel montagne c'est un lol pour wax na ni limu bëgg rek lay def limu bëgg rek lay def wa defé nak sidna hamza xam nga yaa tibbi def ni way jur wu am fayda la xam nga def ni ku am fayda la neena ku sérieux la mom itam jom japp ko ba nangul delu gannaaw ci ni muy protéger yonent bi waye gis na ni sahifa bi catastrophe la parce que dinañu